أعوذ بالله بسم الله بركة برمتوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نور وحلبي أرشدا. نوغي سيار بوكو تالبيب دي جيدل دي كدوي دي ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu tànd biir noonu itam nañuy siyaare ak ñaanal Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Sëñ Suhayb mu yàgg fi lool te ànd biir di wax ci ndigalam rek ndax day mel ni bisub tey bi bisub fàttaliku la Sëñ Saalix Mbacké yàlla dogal ci mbaaxam mu taw feexale sëriñ bi am mbind mu yaatu moo xam ni bind na ko ci woy juróom wa ngir xamle ko waaye ngir mbokk taalibe yi gën a jëriñu te mu mel ni amoon na lenn ci mbind moomu benn xaaj boo xam ne jàngoon nañ ko fi doon leeral tolluwaay Sëñ Saalix Mbacké ak xam-xam diggam ak xam-xam mel na ni xaaj boobu la ñuy yeggali rek ak léegi yeggali lenn li nga xam desoon na ci mbind moomu ngir mu leer ci ñëpp rek comme mbind maa nekk noonu ci kaw duñu def lu dul dawal ko rek di naan suñu borom mu defal ñu kàttan ba nu mun ko jottale ni ko sëriñ bi bindee. xam-xamu sëriñ Saalihu ci Louga. xam-xamu sëriñ Saalihu ci Louga sëriñ Maxtaar Kebe nee na sëriñ bi daana nettali boppam ni ñoom buñ masaana jàngub téere dañ daan jàng téere ba jàng saraaba ba jàng histoire nit ka ak fa mu dëkk ak yépp nee na ñoom daawuñu ko bàyyi loolu nag xóot ci xam-xam lay waral wàllu xam-xamam ci Louga ak xam-xamu way sëriñ bi daawu ci toog sëriñ Saaliwu lii kiimaan gi mooy moom dafa doonoon ni secret bu koo xam ni muy nëbbee secret yi ko suñu borom di jox ni muy nëbbee secret yi ko Sëriñ Tuubaa di tëbb lépp mu nëbbu ko am dalub di wax ak nit ñi képp ci nite akum xel loolu moo yóbbaal lu baree bari ci moom ba ñu bari mënuñu koo xam waaye xam-xamu way rek wayu arab mas naa ko wayal baxru tawil foofu am na ak kiimaan li ma sama mag yi daan wax naa yow doo fàtte baxru boobu njàpp na laa ko joxe sëriñ bi ni ma dama ko jàng mu neex ma bëgg ko yóbbaale Tuuba muy àjjuma ca teel mu bëggoon a julli ji bi mu ko yóbbaalee Tuuba àjjuma ja ca tege ma jóge njàppandal ñëw fa ànd ak sama mag ñu ñuy wax sëriñ Cheikh Ja ñu koy siyaare ci néeg sëriñ Moot Badar bi keroog ñu ngi ko fekk mu toog yore xasiida gi di koon waa kër Sëriñ Suhaybu yi yàlla dogal na sax yow Cheikh Abdou Samad Mbacké ca nga bokk ca jotaay ba li koy firndeel nag mooy saa yoo ma masaana gis danga naa ma ana way yi nga ma tuddee woon daanaka la ko waraloon mooy way yooyu sëriñ bi génne woon ci sa kanam ngeen ni ko ku ko way mu ne Maxtaar Kebe ñaareelu Maxtaar Kebe bi moo tombeek may nuyoo mu ne Maxtaar a ngi nii te booba maa ngi jóge njàppandal rek fanaan sama kër mag xëy di ko siyaare si fekk mu di leen wan way yi bëgg leen a wax kuy Maxtaar Kebe tombeek may ñëwaale te loolu mën na ayu bis bi ma ko joxe way yi daa nga ma nuyu lu baree bari naan ma ana way yi loolu moo ko waraloon mën naa am nag seen xel faay ko xasiida googu bi ma ko wayee ba noppi Sëriñ Saaliwu daf ni way yi neex na lool waaye li ko yàq mooy xësal bi la teel a bàyyi dem ci ki muy tagg ma leeral foofu dama def xësal ci àdduna dem ci moom di ko tagg mu ni nag bi muy wax xasiida gi ni mu neexee dafa waroon continuer ci melal ndaw si lay méngale fii ak àddina Sëñ Maxtaar Kebe nee na ma mas naa ñëw ci daara ji njurul am ku doon jàng ba tollu baabu inna sëriñ bi ni ko foo tollu mu ne ko maa ngi ci alfiyatu ibnu Malik
ci ban buntu mu ne ko baabu inna. sëriñ bi ni ko fu inna di doone anna. xëy na kooka da doon dooga dal téere ba, lam ca xam moom bariwul, ndax baabu inna boo koy dugg am ci lu mat juróomi bind la des day bari. sëñ Saaliwu tàmbali ci baabu inna di tari ci njoowaan gi ci yor ba tari ca 300 bayit, wax ni moom mën naa àggale alfiya bi, te ba muy jàng mbaakool la ko gëj a xool. li may wax nii 1982-83 la, te ba muy jàng mbaakool 27 28 jàpp 30 ca at yooyu lay war a tolloon. ci wàllu xam-xamam ci mbay ak meetare ak peese, Sëriñ Maxtaar Kebe mi ngi may nettali ba tey. maa jóge njàppandal ñëw Tuuba, néegu juróom benn koñ bi ngay njëkk a jot boo weesoo xëy gi, fii lañu toog. sëñ Moodu Gay ma nga fa woon, Baay Cerno Faal yàlla na ko yàlla yërëm, sëñ Cerno Kan yàlla na ko yàlla yërëm, ak man. sëriñ bi ne tey de su ma amee ku ma wéttali duma dugg ci biir, masalan foofu lay fanaan. Baay Cerno Faal daal di tàggatoo. Baay Cerno Faal xonn, doomi sëñ Moodu Faal xonn, xaritu sëñ Saaliw la woon lool, dëkk ci gannaaw kër sëñ Abdu Xaadir. Baay Cerno daal di tàllal ñu ñaanal ko mu dem. sëñ bàcc tàllal ñu ñaanal ko mu dem, mu des maag sëriñ Moodu Gay rek. kon man nag ni ma toogee rek, xëy na man booba xawma lu ma dal, mënuma koo tuddee taalibe ndax awma ko sax, waaye dama ni sëriñ bi comme daa bëgg ku ko wéttali daal, dama fas yéene man toog ba bët set, loolu laa jàpp. sëriñ bi daal di tàmbali werdu wi di werdu boobu maa ngi takk montre boo xam ni bu làmp bi fayee da ngay gis biddéew yi muy xuuy. sëriñ bi di werdu ba mu guddi, mu laaj ma fu waxtu wi toll. fekk boobu maa ngi gëmmentu, donte dama diju woon maa ngi jeyeexu. ma xool montre bi, li ma ko wax bokkul ak waxtu wi jot, waaye booba nim soonoo ci bopp lal bi, bu xoolee ci biti dana seen biddéew yiñ seen. ci la ma waxee ni ma xoolaatal li ngay wax, waxtu woowu jotagut wala waxtu woowu weesu na, te su nee jotagut, su nee weesu na. foofu nga xam dalay leer ni ku xam biddéew yi. ci jotaay boobu ñii ñoo ko teewe woon: Baay Cerno Faal, sëñ Bàcc Silla ak sëñ Moodu Gay ak man, muy 4 ñoo nekkoon ca néeg ba. sëriñ bi ne fu tool ya toll, ma ni ko ruuj nañ lépp. fekk na jiw wa ñëwoon na, mu tolloo 2 ton, kenn ku ne ñu jox la 2 toni kemb, te booba kat tawagut. ci laa dégg sëriñ bi ne sàllaw day 2 ton suñ ko bayee ci 1 kilomètre, bu yaatoo 800 meetar xawma 1 guddee 1 kilomètre, suñ ko ruujee ruuj ga ca war, bu fa aw xur nekkee ñu alañ ko bam jege xur wa, te bañ ko bàyyi muy def ak mbooy goo xam ni dañ ca yeew ay fas ak i nag. buñ ko jiyee jiwukaayu 24, te bañ koo bondali. sàllaw buñ ko bondalee léeg-léeg fu benn doon jaar 2 fay jaar, ba 3 di fa jaar. ma ni ko waaw. mu ni ma suñ ko ca defee 2 ton yi ca lew wa, su buuritit la ko tee buur lu tuut lay doon loo xam ni, bu fekkee bàyyiwuñ fa diggu rëy laa wax, la koy tee buur ay kilo lay doon. ma dégg loolu man jàpp ko. sama borom dogal ñun ñëpp tolloole guddaayu tool ak yaatuwaayu tool, tolloo it aw jiwu, te noonu mu waxoon sunu xur dañ koo alañ ba nga xam ni fa ndox maytaa
daal lañ fa bàyyiwuñ fa sax fuñ mën a yeew fas. biñ jiwee ba noppi ñun suñ waa daara la tee sunu lew fees weesul fukki kiloy gerte mbaa juróom-ñaari kilo, te loolu mën naa dugg ci li gone yi di yey, mën naa dugg ci li machine bi tuur, mën naa dugg ci peese ba nuy peese 2 ton la. noonu lañuy def ñun, li ñu téye buural daal matul fukki kilo moom. kiñ dendalool yàlla dogal na moom mu jiwe ab 30 ba it ñu bondali ko, nga xam ni kon 60 lay doon. kooku dolliwaat nañ ko lu mat 5 saaku wala 5 saaku ci siyaa muk borom xur wu wert bi. te ñun ñi respecté woon norme ya 5 kiloy kemb wala 2 kilo gën jaa bari 3 kilo buñ ñu ko dolli woon 3 taraas wala 4 moom moo ñu dese woon. lii it tegtal bu wér ci ne xam-xam boobu nga xam ne mooy gam-gamle wala peese ci meetare lépp feeñaale na ci biir waxam jooju ne ku ko xamoon la. ci wàllu xam-xamu ak mën a sàmmam ba tey Sëriñ Maxtaar Kebe mi ngi may nettali am na jamono boo xam ni nawet bi dafa wàcc gone yi jeexaatu di am ay 100 francs ki 200 francs dem jënd ay rajo yoo xam ni day toll ak baaraamu déy bi boo ko xaajee, nga xam ni danga koy roof ci sa nopp. rajo yu kii la du rajo yi dara ndax 100 francs lañ koy jaayee ki 150, nga xam ni bu batterie bi waddee nga ñàkk bu jeexee itam. sëriñ bi ñëw ci daara ji nopp wum seen rek gis ca luy xuuy, mu ne waaw liy xuuy ci noppi gone yi lumu. ñu ne ko ay rajo yuñ jënd la. ci la wootee ne lu dib rajo ci biir kër gi bu dul rajo Maxtaar Kebe ak diw na génn. ñoom nag xam naa li ñuy doyee seen rajo. ma leeral ndax ndegete sëriñ bi xam na ni sama rajo dama dagg coordonnées ci London 1 heure lay tàmbali 8 heures lay fay. amul leneen lu may déglu London dong lay déglu. beneen rajo bi mu nangu mu des kooku dafa yor ay kaset di ko déglu. mu nangu 2 rajo yooyu des ci kër gi, yi des yépp mu ni na génn. ca la waxee woon nag ca discours am boobee ne ñi ci kër gi ñépp ku ma ci xamul ni nga nekkee ba xam la ca sa taatu gaal doyewuma la dara. am na ci boo xam ni sëriñ Moodu Sàll ca xàbbaan yal na ko yàlla yërëm ca magi sëriñ bi la bokkoon, tombeek réew mi xaw a am yi jafe-jafe. sëriñ bi am laaj bu mu laaj ne nu nawet bi def. sëriñ Moodu Sàll ni ko ren de moom xawma lu bariwut waaye dugub ñebbe bisaab bari na, gerte nag moom daa mel ni daa gàntal. sëriñ bi ni ko sàllaaw de am réew buñ bëggee génn ci xiif dugub ba baax ci ñoom ak ñebbe ak bisaab. fii ak ma nga fay am day sàllaaw léegi ak xiif wane fa ginnaaw. waaye li nit ñi gën a bëgg nag mooy gerte, te gerte neexuta baddali te bariwul bénéfice. loolu toog naa sëriñ bi wax ko. mbirum faj sëñ Maxtaar Kebe nee na bis man jóge naa njurul fekk booba sama bët bi dafa am xonk-xonk bu nekk ci kaw, waaye mbar mi da koy muur, te bu jant bi soo dafa may indil jafe-jafe. bu may xool ci lampe day mel ni bët bi day xaw a am jafe-jafe. ma ñëw mu ne ma leeral ko. mu ne ma téenal, mu xool ni ma waaw kay gis naa ko. daldi ni ma bu subaa dangay dem ca dispensaire bee ca fa ñuy wax 28. ma ni ko waaw. ma xëy di dem. mu ne ma soo demee ka ñuy wax anis nga laajte, mooy faj li tàmbalee ci baat ba ci ndaal bopp. bul dem ca ka ñuy wax aañ, mooy faj li tàmbalee ci baat ba ci we. ci wàllu xam-xamam sëriñ Maxtaar Kebe nee na ma alpulaar daañ ni da koo déggoon lool,
ba àgg ci lool xereñe ko lool waaye kenn mësul dégg ci làmmiñam mu wax ko. français it am na ay màndarga yuy tegtale ni ku ko xam la donte mësu koo wax ñu dégg, ndax ordonnance loolu ñuy dugal ci biir saa yu ko mësaana liir dana wax boroom ordonnance ba lañ digle ca ordonnance ba ak lañ cay tere lépp te ci français lañ koy bind. loolu mooy dafa ñoŋ ba daraam du génn, noonu la meloon. Sëñ Maxtaar Kebe nettali na ma jóge nañ Tuubaa di jëm njurul ñu toll ci ab gent mooy fuñ bay gerte digg noor. ndànn fay googu yoon yi day takkaloo ba dootoo xam sax yoon wi nim jëm ndax ñax mi fa ne woon dañ na. Sëñ Moustapha Jaw yàlla na ko yàlla yërëm di ko yeew sëriñ bi di ko lalal der bi, moom xamatul dëgg-dëgg fu penku bi. mu ne waaw ku ma tane ci lii, ma ne ko man dey fii ñu toll nii yàlla dogal na fii laa doon jàng alxuraan muy ndaam. boo weesoo domaine bi tuuti rek daanaka 300 mètres ndaama nga ci sa droite. foofu lañ toll woon sëriñ bi bëgg a julli. ma ne ko man dey fii laa doon jàngee, mu ne ma am la lal. ma jël der ba lal ko, waaye sëriñ Saaliw dafa taxaw ci der bi xaw a mel lu jëm tuuti rëcc jëm ginnaaw lu tollook 2 jéego. bi mu fëlee der bi fi mu jëm foofu lañ doon julli jëmale ñun waa dëkk booba yépp. kon wàllu xibla jàkkaam yépp wala këram yépp moo ko rëddal bopp. ci wàllu xam-xamam ba tey sëñ Maxtaar Kebe nettali na ma ni toog na ak ndaamaar mu gëj a taal mu wax chauffeur ba ni ko indil wata ba. naka mu àgg rek daal di koy taal accéléré ko. sëriñ bi yónnee ci ne bu ngeen demee ni ko na ko fay te kaay. kooko daa fay wata ba ñëw ci sëriñ bi ni ko xanaa xamoo ni 2 wañ yu taxaw lu yàgg-yàgg soo ko bëggee taal seen diggante dafa war a am diw gu fa ne. diw goo gi fa war a nekk, bu fi nekkut soo ko taalee def ko noonu yi nga ko def bës ko, wañ gi néew doole wañ gi am doole da koy lekk. loolu it doonte waxu ci ak kenn, waaye da ngay xam ne rek da ngay xam-xamu wañ moom ku ko xam la. ci wàllu xam-xamam ba tey sëñ Maxtaar Kebe nettali na ma bis dafa jóge Lagan wala njàppandal jëm ci Tuubaa, wax chauffeur bi ni ko fii ba Tuubaa xiin wii soo dawee nangam dinañu dab ci yoon wi, soo dawee nangam bu ñuy dugg ci biir kër ga du sore ak buy taw. nangam jim ko wax ni ko boo ko dawee buñ duggee ci kër ga du sore ak buy taw, nangam joojee mooy 60. dañoo wax ni bim ko dawee bi muy dugg ci kër ga bay tolloog xay ga la ndox mi tàmbalee di ratti. loolu it ab xam-xam la, ndax daana wax naan man jëfandikoo wuma benn yoon baatin, waaye lépp lu may jëfandikoo am xel lay doon. ci wàllu xam-xamam ba tey sëriñ Maxtaar mi ngi may nettali ñëw na njàppandal sama loxo am mettit wu muy metti ci biir loxo bi ci digg tukku jaro wi. àgg na ci mettit woo xam ni mënuma koo ñàkk laxas ba takk ko, tombeek may nuyu sëriñ bi ci njoowaan gi. ma jox ko loxo mu ne ma loxo bi lu ci ne. ma ne ko moom day daa mel ni day metti. mu ne ma nu muy mettee. ma ne ko moom daal daa mel ni daa def aw xal ci diggante 2 yax yi. daa di ko ne su ma ko ngëmee sax duma yëg metti, waaye li muy metti daa mel ni aw xal wu nekk ci diggante 2 yax yi fiñ daje. sëñ bi ni ma loolu moom sedd la. nii la ma ko waxee daal ni ma yëkkatil loxo bi ma yëkkati, mu ne ma bankal ma bank, mu def lu mel ni ab tomb, mu ne ma fii la nekk. noonu la ma ko waxee sedd la, fii la nekk. xam-xamam ci wàllu médecine sëñ Maxtaar Kebe nettali na ma ni am na gone gu mës a jëlee ca daara ja, xale ba tawat sëriñ bi indi ko. xale ba wér ba noppi nanguwula woon sëriñ bi ni ko dama wér, mooy su génnee ma ngay dox ay soxlaam di bëree ka defi yëf, waaye bu ko sëriñ bi woowee rek muy goy goylu.
goy goy lu ci wolof mooy mu soppi aw doxiin ak waxiin mel ni ku tawat. sëriñ bi nag di muñ loolu rek saa yi ko wooyee mu ne ko wéraguma. sëriñ bi ni ko demal toog. ba bis nag ma jiitle ak xale bi gis ko muy bëri. ma dugg sëriñ bi ni ma demal wool ma diw. ma dem ñëw woo ci xale bi ñu ànd ñëw ci sëriñ bi. naka mu jub sëriñ bi daal di def nam daan def. naka mu agsi sëriñ bi téye ci tikku jarali ni tekk. yëngalaat ko tuuti téyewaat ko ni tekk. ni ko tawat ji tane na. mu ni ko mu ngi metti ba tey. sëriñ ni ko amatul solo de maanaam mooy tane nga bu baax. nga xam ni baasewul ci xale bi ndax tane nga waaye bi mu téye tikku jarali ni tekk bàyyiwaat ko téyewaat ko ci la xamee ni xale bi wér na. ma tombe ca mu yéema lool. néew ma nag gis naa ko muy bëre néew ma ko dara waaye xam naa ni moom lim wax ni wér na moom xale bi wér na peleg. sëriñ bi ni ko bu ngoonee bu woto biy dem bum la fi bàyyi. kon li ma bëggoon a wax rek mooy xam-xamam ci gépp fànn la te it xamee na ko xamin woo xam ni lam cay def dangay defe ne baatin la te waxal na boppam ni sàllaaw li may def lépp de dara du ci baatin am xel rek laa koy defee. ñaareelu xaaj tolluwaayu pas-pasam ci sëriñ Tuuba. fi muy nekk njaareem it nga xam ni booba dalagul jàng mi ngi ci kër jigéen ñi jóge na ci néegu soxna Faatija di dox yàlla def ñu ubbi bunt yi mu àgg ba ci sëriñ bi fekk ko fi mu toog yëkkati ab dërëm. xam ngeen ni sëriñ bi daawul téye xaalis waaye nag lu yéeme noonu ak pas-pas bi ko lal keroog sëriñ bi téye na xaalis bi ni ko lii loo ci jublu Saaliwu. mu ni dama la ko jox addiya. sëriñ bi yéem ko lool te booba dalagul jàng kon moom joxe addiya da ko teel a ñeme da ko teel a def moo tax it bokk na ci ñi gën a bari luñ joxe addiya ci taalibe Sëriñ Tuubaa. xam ngeen ne bi mu nekkee ci daara ja di jàng fa la njëkk a wut daara di bay waaye booba sancagul daaray boppam comme daara yu bari yii mu am waaye booba da ko bokk rek di jàng ba noppi ber daara ji tool bi waaye lam fa njëkk am lépp da ko jaay jébbal ko sëñ Mour Moustapha. la cay dugub ak sëb mu jox ko noonu te booba jamono neexul te xat na lool waaye lépp da ko fopp jox ko sëñ Tuuba. mësul jóg ci loolu lu mu bay jox ko ki fi nekkal sëñ Tuuba tàmbale ko ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Fadal ba ci Cheikh Abdul Ahad ba nim noonee sëñ Tuuba. waaye moo ne bi mu demee ba doon sëñ Tuuba itam ñi mbokk sëñ Tuuba da leen di xoole sëñ Tuuba bu bayee fopp ko xaaj ko jox lii sëriñ Sohaybu jox lii sëriñ Murtada jox lii soxna May. naka jekk ñi mbokk sëriñ Tuuba day xool ci ñoom sëriñ Tuuba jàpp ne lam daa jox magam ya ñoom ñii la ko war a jox. bi mu demee ba def ci moom dong it ci doomi sëriñ Tuuba ñi nga xam ne sëti sëriñ Tuuba lañ lam daan jox seeni baay moo xam ñu góor ñi wala ñu jigéen ñi noonu la koy séddalee kenn ku ne mu yónnee la sa àddiyee way jur wu góor wala sa àddiyee way jur wu jigéen. kon mel na ni wàccoo na ak ñi mbokk sëriñ Tuuba ñëpp ndax liggéeyal na sëriñ Tuuba ci ñi ko mag waaye liggéeyal na sëriñ Tuuba ci ñi mag ba liggéeyal sëriñ Tuuba ci sëti sëriñ Tuuba bi waaye la bàyyee woon xel mag ñi àndoon ak sëriñ Tuuba di leen seeti di leen nemmeeku di leen jariñ di leen teral di leen yëg ba kenn ku ne séddu na ci yow cër bu rëy a rëy ñu bëgg ko lool ndax ak yëgam ak yitteem. mën nga ni këri seex yu mag yépp fu mu ci dem day mel ni këram
ndax ak njabootam ña nga fa. maa ngi fàttaliku yoon moo ànd ak moom mu doon gane ji sëñ Moodu Ablaye Fall ca Njaaréem bam ca jógee mu dem ca kër sëriñ Asan Fall keroog fa la yendu ba timis 1979 te noonu la ko daa defee ci kër yépp. kon pas-pasam ci sëriñ Touba tax na seexi sëriñ Touba yi day xool sëriñ Touba ci ñoom ni mu ko doon xoole ci njabootu sëriñ Touba gi. waaye mbokki sëriñ Touba yi itam la ko tàmbalee ci kër borom saam ba ci kër sëriñ Masamba ak kër sëriñ Mbàkke Kajoor ak njabootu maam Balla Aysa gépp. waaye li gën a yaatu sax mooy njabootu maam Maaram gépp fu ci ne am na kóllëre ak ñoom gu rëy rëy ak cofeel gu rëy yitte ju rëy ak yëg gu rëy gum am ci ñoom tax na ëmbal nañ ko yiw gu rëy ak cofeel gu rëy ak jàpp gu rëy ba loola feeñ na lool ci diggam ak mbokk yépp. kenn ci doomi sëriñ Tuubaa yi de ku ci mësa ñëw ci moom mbooleem li jëm ci yow kenn du ko ca doy moo koy defal boppam. bu dee kafe moo koy segal boppam ba mu àgg lum ca mën a doon da ngay taxaw ndax rek wut sëñ Tuubaa ci yow ak xool sëñ Tuubaa ci yow. ba ci njabootuk boppam gii nga xam ni doomi rakkam lañ wala doomi magam wala ci ay doomam ba ci ay sëtam ku ci ne laal gi ngeen laal ci sëñ bi tax na dalay wormaal du bëgg cof la ci genn wet dalay yëkkati ba yow da ngay defe ne yaa ni tollu te fekk moom sëriñ Tuubaa rek lay xool ci yow. bokk na ci liy màndargaal pas-pasam ci sëriñ Tuubaa ak wóolu gumu wóolu sëriñ Tuubaa mënees naa wax ni kenn mësu koo gis ci biir barabu sëriñ Tuubaa wala lu néew la. li ci ëpp bu koy siyaare ci biti rek lay yem léeg-léeg sax du dugg ci biir jumaa ji day dem ba jege ko rek toog te loolu sax lu néew la koy def ci at mi. buñ demee ba at mi jeex day dem at mi jeexee foofa ci moom mu jeexalee ko ci kanamu sëriñ Tuubaa. bu ñuy séntu bis bu njëkk ci at mi bu jant bi soo da ko fay fekk at mi di jeex mu tàggoo ko fa at mi dugg mu nuyoo ko fa. loolu mooy siyaare bi muy def ci sëriñ Tuubaa te loolu sax daawul àgg ci biir te ñoŋal sëriñ bi ak fonk ko ak gëm ko tax na du ko noote. daanaka léeg-léeg sax ci xayam googu lay nekk wala bu duggee ci jumaa ji du àgg ci biir. am na boo xam ni sëriñ Abdul Ahad dafa ñëw ni ko tey dama bëgg ñu ànd siyaare ji sëriñ bi ni ko bismillah ñu ànd. ñu ak ci ba ci biir sëriñ Abdul Ahad dugg defe ne sëriñ Saaliw dugg na léegi sëriñ baa ngi yem ci biti toog di ko nekk. mu génn sëriñ Abdul Ahad ni ko ah sëriñ bi yow ndeke dangaa duggul. mu ne ko damaa xam ne dugg nga te ñaan nga te nangul nañ la te buñ la nangulee rek nanguwaaleel ma ndax di nga ma ñaanaaleel moo tax soxlawutoon may dugg. xoolal kook fi mu teg sëriñ bi. am na boo xam ni bi muy indi àddiyam lim bay ci lu mel ne ab saakoob ciment la ko def ngir bañ kenn fokk ki ko yor it da ko bokk noonu rek mu mel ni mburu la. bi magsee ba sëriñ bi nuyoo ak moom ba dugg ci biir mu bàyyi ko fa daldi ñaanlu daldi demaat bañ ko xoolee muy 40 millions te jooje jamono yàgg na lool booba xaalis bi melagul nii. xaalis bi bari woon na lool jamono booba 40 millions ca yooyu jamono. pas-pasam ci sëriñ Tuubaa itam tax na penku jumaa ji mësu faa sol mbaxane mësu faa sol ay dàll donte mi ngi ci ndaamaar dana summi ay dàllam. bu masaa jógee njurul bu toll kër Alaaji Moodu Maamun Ñaŋ jëm si ci jumaa ji foofu lay summi ay dàllam ba nu muy duggee ci biir këram. foofu la tegoon sëriñ bi noonu la gëmee woon sëriñ bi noonu la wóoloo woon sëriñ bi. lu ko nit mësa jox te ni ko ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi la da koy ber xàmmee ko def ko ci compte Seexul Xadim waaye du ko laal. li nga xam ni nag dañ ko koy jox nii rek nuyoo ko te waxuñu ko dara loolee lu muy jëfandikoo ca la koy jëfandikoo. ku muy dimbali ca la lay dimbali. loolee lay dajale di ci yor daara ji waaye daara yi moom lañuy bay bu génnee asaka ji sëñ Tuubaa ko moom ak liggéeyu sëñ Tuubaa du ca jariñoo dara du ci jox kenn dara
ci sëñ Tuubaa rek lay jëm. ñetteelu xaaj tolluwaayam ci ragal yàlla ak wàkkirloom ci yàlla. am na ci màggal goo xam ni ittaqullaha mastataxtum wax na ko ca, ittaqullaha xaqa tuxeetihi wax na ko ca. yooyu yëpp faram fàccee na ko ca discours ba. sëtam bii di sëriñ Xalil Mbàkke mi ngi may nettali ni naafila yi ak yooyu ba tey jamono bu ne dadaa tiit diggam ak sunu boroom ndax li war diggam ak moom def na ko wala defu ko. yooyu yëpp ci màndargay ragal yàlla la bokk. moom ci boppam ay jaamu yàlla da ko bari la woon lool ay wérd. wax nañ ni mësul jël aw wérd bàyyiwaat ko ba ni muy wàccee liggéey kurus gi mi ngi ci loxoom. salaatul tasbiix bii maa ngi fàttaliku daan naa gis mu koy def lu baree bari diggante tisbaar ak tàkkusaan la ko daan def. maanaam bu jullee tisbaar ba noppi fi mu doon jullee fa la koy defee. te loolu julli gu méttee métti la nga xam ne dangay gis ne day ñàkk tooy xib sonn ci. waaye loolu it am na ku ma mës a wax ni ma bi mu ko laajee daf ko ni li ci nit ñi bëgg rek laa ci bëgg muy njéggal, li ci nit ñi wut rek laa ci wut muy ak njéggal. naafila yi moom bi mu magalee daal laa gis na gisatuma mu di ko def, waaye wérdi yi moom na mu ko daan defee mësul wàññeeku. léeg-léeg daa nga gis mu jékk-jékk rek ronga ñuy tuuru ci kanam gi, mu jël kaala gi dar ko ci kanam gi ci loo xam ne du ay waxtaan yooyu def ak moom sax, waaye dangay xam ne am na feneen fu mu nekk daal. loolu nag li muy tegtale mooy jege yàlla, ndax yàlla ku la ko gën a jege rek gën la koo ragal. mas dama dégg mu ne am na naar boo xam ni dafa ñëwoon ci sëriñ bi di jébbalu si moom. nee na ni sëriñ bi nag li tax may jébbalu ci yow mooy ragal sawara rek. nee na sëriñ bi ni ko kon de mucc nga ci, bi nga ko ragalee bay seet foo ci làqatoo rek nga ci mucc. kon loolu yi màndarga la rek ci ne nit lu mu ragal mu feeñ ci jëmm ji rek, loolu maqaama mu kawe kawe la. waqirlu gi itam foo ko takk weesu na ko. lu mbir rëy rëy lu koy far dolli ak ngëm du sukkandikoo ci mbàmm kudul boroomam. sëñ Musaa Ka moo ko wax. nattu yi ko daa dal ci njaboot gi ay tawat day ñaan rek bàyyi, te dara du fab bi am xelam du feeñ ci jëmmam ji itam. am na ci loo xam ni booba maa ko dund ak moom, ku ñuy wax Saalihu Bey, moom ku ko jege woon la ci bëgg néeg yi. xam naa dinga ko war a xam, ku baaxoon. waaye boobee ci jàppandal wala ko yàlla moomee diggante njeejaan année 83. fekk maa ko doon indil ab kaamil, waaye keroog biñ ko koy yëgal ñoo ànd ci oto bi jëm Lëgan xawma ndooka. waaye biñ ko waxee loolu yëgalu ko sax yaramam, raf sax defu ko. fekk boobu mu ngi wérd, waaye daf ko liyaar rek ni ko dem leen yóbbu ko. bi mu ñëwee ndooka it waxu ci kenn dara. boobu sëñ mu dem mooy jëwriñ ja. boobu xam naa dañuy doog a sanc daara ja di indi ay lal ak matelas. waaye chauffeur bi ko doon dawalal xam naa moo ko wax sëriñ moo dem ñëw di ko wax sëriñ bi, mu ni ko xanaa diwa la ko wax. loolu lépp day wane dal gi ak ànd gi ak sagoom ak wakkirlu. soxna Fat Jaxate way juróom bi mu wàcceeb liggéey jamonoy ñaan gi ci leeral soxna Anta Jaxate moo ma ko nettali. nee na li ñaan gi réy réy ma fekk ko muy jàmbat gone goo xam ni dafa sibiru te toggaluñ ko lu mu war a lekk. nga xam ni tiis yu mu nekk ak yëf yi day mel ni sax la muy metti metti ci moom teewul yàqalu ko liggéey ba muy def. loolu day dugg ci wakkirlu gi ak dëgër gi. ndongo yi itam daana ci bàyyi xel léeg-léeg lool. ñeenteelu xaaj tolluwaayu sëñ Saaliw ci fonk doomu aadama rawatina gone yi. sëtam bii di sëñ Xalil Mbàkke mi ngi may nettali ni am na bis boo xam ni dafa ñëw foofu ci daara ji am ay xeetu gunóor yu fa nekk
bari fa lool ba xaw di sàmm nit ñi ba daanaka loolee ba xam naa mu mujjee metti ci moom mu bëgg jàll dellu Tuuba waaye mu xalaataat ni man kat bu ma delloo day mel ni dama am pexe te ñoom ñii ma fi bàyyi amuñu pexe te ñàkk pexe moo leen fi bàyyi moo tax daal mu far yebbi yu mel noonu daal bàyyi xel yàlla ci jëflanteem ak nit ñi yooyu suñ ko doon lim yu baree bari lay doon daawul nangu mukk nit di doxee sañ-sañ mbaa di jaay doole rawatina ci administration bi ak nguur gi lu ci nekk day bëgg ñu jaar ko fañ koy jaar xam naa ni seeni loi kiiwul waaye àddina noonu lay doxee oto sax day bëgg këyit yamat du jaay doole kenn radiyallahu taala anhu mbokk yi lii ab tàmbali la ci xamle kan mooy as Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu moom mi nga xam ni géej la te du yomba xamle léppam waaye luñ ca xam rek danañ ko mën a jariñoo ci suñu àdduna ak suñu àllaaxira lii nag lenn la ci ay tomb yuñ tàmbalee gun xaaj bu njëkk tolluwaay sëñ Saalihu ci xam-xam ñaareel bi tolluwaay pas-pasam ci sëñ Tuuba ñetteel tolluwaayam ci ragal yàllaam ak wakkiirloom ci yàllaam ñeenteel sëñ Saalihu ak fonk doomu aadama rawatina gone yi waaye danañu wéy ci yeneen tomb incha allah lii mooy li ñuy njëkk génnee ci téere bi ñuy bind ci sëñ Saalihu waaye danañ ñëwaat ci ñaareelu xaaj bi balaa yàgg incha allah sëñ Abdou Samane Mbàkke Chouaïbou